rafetland beex Sen TV 14h maanaam tisbaar mbokk yi da leen jàmm si bi la jotaayu xibaar ñu koy door ak wàllum njàng mi ndongo yi wàccee ci nañu kon ci mbeddi ma niki rek tey gis suba foofee sa Tëngéej muy lycée beex collège moyen yi ñoom nag dañoo wàcc sa mbedd ma dem sax génn seen i morom yi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi seen bëgg-bëgg ñëpp xam nañu ko moo di fexe ba coow li nga xam ne moo dox si diggante nguur gi jàngalekat yi loolee daal di dakk ñoom ñu mën a delluwaat ca classe ya ka yor seen ak kàddu ñu teewlu ko ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck. ñun mënuñoo ñëw école war a jàng suñuy prof ñuy war a jàngal di daw ñi nga xam ne mooy suñuy cours di dem si privé yi di jàngale école yi nga xam ne ñooy si privé yi instant ñu ngi composé tey lañ commencé composé am na ñu commencé démb te prof yi jàngale seen école ñoo jàngale suñu école ñu fixé leen seen date de composition léegi ñun pourquoi pas ñun tamit mënuñoo composé ni ñoom te am na élèves yoo xamante ni ñu ngi en S comme en L pour ñu def si yenn ci concours yi il va falloir ñu am seen bulletin si premier semestre ba léegi nii composé guñu fixé guñu date pour composition cela veut dire que élèves yooyu noonu concours ren ji ils sont foutus mënuñu see bokk ñu ngi leeral ne état bi bu yeboo mu tontuñu sinon su prof yi arrêté wu seen grève ñun tamit duñu arrêté suñu grève mënuñoo xëy lundi ba vendredi saa bu ñu ñëwee école une heure de temps moom la ñuy def cours 8h 9h ñun ñi nga xam ne fi ñu jógee daa sori dinañ passe aller retour mën naa ne 500 francs di nga passe si par journée bi ñëw ba école war a jàng une heure de temps moom la ñuy jàng ñibbi fekk 3 mois ñu war a def bac. wàllum njàng ba tey ak na mu laxasoo jamono ji juróom-ñaari plan d'action bu SAEMS CUSEMS directeur bi nga la wàllum communication sa ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi la ñu xamle moo di mu ngi sàkku ci waay syndicaliste yi ñu toog waxtaan ak nguur gi ngir nag ut ci ak saafara si jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci l'école sénégalaise bi waaye nag bee boo ñu xam ne kon 100 000 jàpp 200 000 bi nga xam ne moom la ñu sàkk ni ak yokkute loolee ci boppam dana xala jafe lool nag Mouhamadou Moustapha Diagne lay wuyoo dafa jokkoo Fatou Abdou Ndiaye ci téléphone. grève bi nga xam ni 7e plan d'action bu CUSEMS ak SAEMS vraiment ñu ngi koy naqarlu bu baax di ko regretter parce que nag mën nañu bañ a yegg fii ndax ci protocole d'accord bi boo déparé bu 2014 bi ci fanweeri point ak ñett yi fanweeri ak ñaar wax dëgg yàlla gouvernement bi góorgóorlu na ci maintenant nag grève ren bi dafa nekk grève bu compliqué ndax lii ñu wax régime indemnitaire wala système de rémunération nga xam ni gouvernement bi nga xamante ni bi président Abdoulaye Wade moo ko jiite woon moo ko déréglé saa du neex a réglé bu fekkente ni bi rek dëgg lañ bëgg a wax nekkul loo xamante ni yomb naa réglé. soxal nag coow loolee xam ngeen ne kon au conseil bu dialogue social am na la mu ci yëkkati ne ay kàddu jëm ci grève bu ko jàngalekat yi waaye SAEMS ñoom nangu ñu ne kon nag na Innocence Ntap Ndiaye gisee loolu moo am ndax nag ñu ngi koy fàttali ni kon jëm nag ci régime indemnitaire yi ak création benn corps des administrations sociales loolee dafa bokk si jàmbat yi nga xam ne tax na tey di ñuy amal ak yëngu-yëngal kon nag Innocence Ntap Ndiaye na dem xooliwaat bu baax protocole d'accord ba nga xam ne jot nañu ko xaatim ba noppi laata muy yëkkati kàddoom di wax moom Saourou Sène bokk ci SAEMS moom moo yëkkati yooyu la kaddu gannaaw ba mu sekkee waxtaan ak Abdou Aziz Sow Dabakh Mouhamadou Ndoye. régime indemnitaire ñeel jàngalekat yi bokk na bu baax ci protocole d'accord bu ñu xaatim ak nguur gi bu ñu sukkandikoo ci njiital SAEMS Saourou Sène di dàkk kàddu yi njiital au conseil du dialogue social muy xamle ni bile poñ bokk na ci waxtaan yi. dañ wax ni ci régime indemnitaire bi gouvernement au Sénégal à partir du mois de juin dina woo organisation syndicale yi parce que dafa am liggéey bu mu santoon cabinet MGP Afrique partager liggéey boobu quand même def nañ ko. taxawal itam corps des administrateurs scolaires ni ki noonu bokk na ca. def nañ atelier yi ba jébbal suñuy conclusion ki nga xam ne mooy njiitu réew mi pour que mu décider décision yooyu nag lañ doon xaar. madame la présidente du haut conseil du dialogue social. dafa tardé par rapport à suñu liggéey fu mu toll. lu ni mel tax ba Saourou Sène di xamle ni au conseil du dialogue social deful liggéeyam nu mu waree ci mbir mi le moom rôle am mooy que woon à l'époque même bu système bi dalee na moom jël téléphone am di woo ministre ne leen système bi dal na bëgguñu mu yëngatuwaat mais pour loolu il faut que yéen aussi ngeen jóg ci dossier yi. SAEMS leen rek lay xaar ci nguur gi muy mu jëmmal protocole d'accord bile. ñu doxantu ba sa Mbuur foofee it lañ fay waxtaanee du leen lu gàllankoor yi nga xam ne nemmeeku nañu ko sa kër docteur ndax nag bëri na ci ay jàmbat jamono ji te nee nañu sax soo moytu fukki fan ak benn ci weeru janvier dañu amal ak yëngu-yëngal
loolee la ko war a moo di kuréelu syndicat bi ëmb kon ña nga xam ne rek moo di ñetti ci ay ñi ñu woowee kon 3S la ñuy ñaawlu moo di xaatim déggoo yi nga xam ne defoon nañ ko seen digganteex seen njaati gi di seen ab jëwriñ ministre de la santé te ba fii kenn jëfew ko Pape Samba Ndiaye yor seen kàddu ñu teewlu ko Xalin Badara Sonko. liñ fa mën a tënk ca waxtaan wa mooy nee nañu joyanti convention bi existé entre Polymètre EPS 1 Mbour ci ni ko hôpital bëggee biñ ci jógee ñun hôpital taxawaay bi ñu am mooy jàpp nañ ni comme waxtaan nañoo kilifa yi te wax nañ loo xamee ni mun na indi njariñ ñun liñ njëkk a def mooy surseoir suñu marche bi ñu waroon a am ñuy wax ñu suspendre mot d'ordre de grève bi ñun def nañ proposition à notre niveau yóbbu nañ ko ministère def na ci ay amendement delloosiwaat nañu ko ñun defaat nañ ci ay amendement yónneewaat ko ministère kon nag ñun dañ leen di xaar ñoom ñu baral ñu féete question boobu donc mu jeex waaye nag li nga xamee ni mënuñu koo nangu te mënuñu koo nangu mooy ay liggéeykat yoo xamee ni dañoo yor seen njaboot di xëy di liggéey si di jël ay transport ñu toog juróomi weer yoo xamee ni fayu ñu leen seeni prime ak indemnité. soxal bi la jotaay xibaar moo di ñay liggéey ca kon Ola énergie ñoom amal nañu toogaanu ñaxtu ni ki tey jii si suba sa buntu wala sax la nga xam ne moom la ñuy ñaawlu moo di licenciement abusif maanaam anam nga nuy dàqee ña nga xam ne mooy liggéeykat yi te teguñu ko fenn bokk na ca kii di Moustapha Kébé secrétaire général bu CNRS Cheikh Diop mi ngi sàkku ci direction générale ba ñu xoolaat baax seen ak doxalin te xam ne kon nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee Moussa war a mën a jiitu nañu ko waxtaanee seen biir ndax potum biir la ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo El Hadj Diène. ginnaaw bu ñu licencié ñenn ci ñoom liggéeykat yi nekk ci Ola énergie ñu ngi dénoncé doxalinu seen direction générale. Moustapha cadre bu ndaw la bu fi nekk si xale bu ndaw bu yore département ñu xëy tey di ko dox ay demande d'explication répétitive chaque fois à la limite loo xam ne sax kenn comprendre lan la xëy dàq ko bu ko dàq ci loo xam tegul ci yoon ñun ñu ubbi parce que ñun syndicat dialogue mooy suñu créneau parce que dialogue boomul ci benn entreprise paix sociale li ñuy wax bu amul productivité mënu fa am ba société mën a ñëw ñu nangoo togg ak ñoom ak président ñëpp commencé discuter ak ñoom bi ñu discuter ba ci digg bi DG bi rompre négociation yi ñu waroon daje leen di dajewuñu ñu ne donc léegi nañu def syndicat ñu mobiliser personnel bi nangoo débrayer tey. ñoom ñi la ñu ngi woo direction générale na xoolaat taxawaayam. moo tax ñu ku nangoo waxtaan ak ñoom kilifa gu nangoo waxtaan ak ñu naxtaan ak yow parce que société bi lañ teg ci digg suñuy préoccupation ni ñu ko waxee société yi nañu màgg travailleurs yi mën ci am ku ne séddoo li fi ne waaye di dugal ay nit ci ruq di leen door loolu moom duñu ko nangu. liggéeykat yi du xamle su fekkente seen direction générale ubbiwuñu ay waxtaan dàquñu ñu dugg ci ay grève. ndax xam ngeen ne kon askan wa yeewoo sa Touba Santhiou Sine féete sa département bu Tivaouane boolu jàmbat lu fees dell la ñu enu gën a caa fës mboolem tabax bu nga xam ne dafay jàppandil seen ak nekkin di infrastructure de base nee nañu dara amu fa la koy firndeel moo di infirmière bañ leen andiloon sax sa kër docteur foofee dafa mujjee dem ndax amul benn prise en charge yegg sa village bi moom taw bu góor la ndax yoon wu jagat yi si gandul si ngay dox loolee nag du ñàkk daan si ndax Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma si sunu yeneen jotaay yu xibaar leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di parrainage bi nga la waaye nañu ko dindi ci anam nga ñuy rek maanaam amalee élection fii ci réewum Sénégal ba noppi it kii di Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade seen droit civique ak politique ñu jox leen ko ngir ñu mën a bokk seen i jongante ay jongante fii ci réew mi loolee ka ko sàkk moo di njiital leeral askan wi di Omar Faye ndax dafa jàpp ne loolee bokkoon na ci kujje politique gi lañ doon xeex ak nag élection locale yi ñu génne am nañu ndam nga la waaye ndax xeex bi dañu koy wëyal am dañu koy tegandi si suuf Omar Faye ñu teew lay kàddoom. élection locale yi jeex na léegi li ñu bëgg mooy ñu dindi parrainage bi ci wàllu élection yi ou ci wàllu processus électoral bi te li nga xamante ne mooy parrainage bi dañ ko war a dindi avant ñuy dem élection législative ak élection présidentielle. te loolu bu ñu fàtte ne CEDEAO waxoon na Sénégal à ce que ñu dindi li nga xamante ni mooy parrainage bi ci wàllu élection yi loolu nag il faut que acteurs yi mu concerné ñu waxtaan si pour dindi parrainage bi pour que nit ñi mën a participer aux élections loolu mooy yoon beneen bi mooy amnistier ou bañ a amnistier tey sénégalais yépp
ñëpp laa la wax sans exception y compris même des gars du pouvoir comme ñi nga xamante ni ñooy opposition ñoom ñëpp dañu bëgg à ce que kii nga xamante ni mooy Karim Wade ak Khalifa Sall retrouver seeni droit pour ñu participer aux élections loolu ça a été un combat te combat boobu demoon na ba nga xamante ni ne ñëpp d'une manière consensuelle gis nañ ni ñii dañu war a bokk ci joŋante yi nga xamante ni moom la ñuy def ci réew mi te loolu mooy yoon ma bëgg nag à ce que loolu ñu def ko ni mu gën a gaawee. ndax xam ngeen ne tey ji suba soo mel kon Pikine dana yëngu ndax nag ndaw yi Pastef fi yu jidde caare kaw tontu nañu waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne nee nañu Ousmane Sonko ma fa bëgg a ñëw tey ji 15 heures nga lawaay bu fa teg tànkam te lépp lu ko sa mën a fekk nag bi boo ñu xam ne dànq loolu fayoo koy tas te nag ñoom it takku nañu taxaw ba Ousmane Sonko dikk fa ba ñu andi fa nag ay jafe-jafe boobaat nañ leen ca fekk du ñàkk Matar Sylla coordonnateur bu jeunesse patriotique du Sénégal foofee sa jidda caare ko ay kàddoom nañ ko teewlu si suñu yeneen jotaayu xibaar ñu wàddu jëmale ci élection territoriale du 23 janvier yi nga xam ne wees nañu ko Guet Ardo foofee nag ba léegi mënees nañu wax ne ak daal dese na fa am ndax nag commune bu arrondissement bu Koki la féete maire Talibouya Ba moom meemee ba fii ba ñu ko tabbee kenn gisu ko jamono ji nga xam ne adversaire am di Abdoul Ba mu demee woon si coalition teewal sa gox moom nag taxawal na kon sax wala ab liste bu nga xam ne ni moom moo fa taxawaloon liste Xalif Ba moom nag dañu ko dóor looloo sabab nag moom ci boppam nee nañu ak coow la nga xam ne moom moo sàmm recours ñuy tudd moom nag ba fii kenn déggu ko kenn gisu ko ñu ànd see gàllay si laa ci ay leeral. élection locale yi jàll nañu naam waaye coow laa ngi des ba tey ci commune bu Guet Ardo. mais boo gañee te mënoo gouverner boo gañee te mënoo doxantu ci biir dëkk boo gañee te ñeme wax ak waa dëkk ba naka ngay jiitee dëkk boobu. booy takk der yi nekk ba tey ci biir dëkk bi nag Abdoul Ba candidat ànd liggéey gox yi di ñu wax li ko waral. à un certain moment le maire sortant dafa yónni woon ay nervem ñu dem attaqué kër xalif bi daaneel buntu yi xam nga ba dugg foofu ba gaañ fa benn xale blessé yu garaaw xam nga ba gars yi jot a xeex ak nervi boobu foofu ba am ku fa blessé wu. à la fin bi ñu xoolee dañu xam ne carrément la ñuy soxla wu ñu xale bi dañ leen woon ci sëriñ bi yàlla moo ci def sutura rek mais musiba mënoon naa am loolu moo waral force de l'ordre yi présence boobu nga noté foofu ci biir dëkk bi. candidat Benno Bokk Yaakaar bi ñu jàppoon ne nag moo gagné yile élection Abdoul Ba ne xel xalaatul ñu koy installé ndax transfert d'électeurs yi dafa jéggi dayoo. on a noté écart bu ngande diggante li fi voté woon 2014 ak li fi voté nii et puis commune rurale dafa am benn arrêté boo xam ne daf ne woon bureau de vote warul dépense 300 électeurs te bureau deexale bi ñu gis ne presque li fay inscrire rek presque tout est que manqué 600 électeurs ci benn bureau kese aussi ñu gis ne ñi fa voté ñëpp ay oto ñoo leen fa wàccee fajar ñi xamuñu fu ñu jógee xamuñu leen xamuñu fan lañu dëkk xamuñu fan lañ leen ñu bëgg nag am ay renseignement yu leer ñii fi voté fan lañu dëkk ak fan lañu jógee ndax waa Guet Ardo voté wuñu mbir mi nag nekk loolu lu jaaxal waa tund wile ñuy xaare ni tamit kàddu maire bii di Talibouya Ba ngir mu indi tontu ci tuuma yile. leneen laskanuk Sénégal di xaar moo di faluk ilimaanu jëwriñ maanaam premier ministre ngir nag mën a taxawal benn gouvernement bu yees ku si nekk na mu ngay xalaat ani kan mooy doon premier ministre waaye lu mu ci manti doon de buñ sukkandikoo ci taskatu xibaar bi nga xam ne xelam dafa màcc jëm ci wàllu politique dafa gis ne moom Pata Mbodj bu président Macky Sall di fal ngallaawaay na taxawal gouvernement bu nga xam ne nii ay technocrate ñoo sa ne ay liggéeykat waaye du sa jiital politique ndax nag fi mu nekk ni jàmp na lool ngir nag mu liggéey fekk ji askan wi si jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel mu ci ak saafara Pata Mbodj wax la yu mu dénk Mamadou Fofana ci téléphone. premier ministre wala gouvernement bi ñuy waaj a defar war nañu mën a jàkkaarloog askan bi tëddee njaaxaanaay jubóog syndicat yi jubóog këru diine yi jubóog xeet yi ndax teg gouvernement lu xaw a jafe na ko na lu xaw a jafe na ndax dafa da ngay dugal lu nekk da ngay dugal xeet da ngay dugal aada da ngay dugal diine te doo bañ kenn mere la ndax da nga bëgg bu taxawee ku nekk gis ci sa bopp gox bu nekk gis ci sa bopp askan bu nekk gis ci sa bopp diine bu nekk gis ci sa bopp syndicat bu nekk gis ci sa bopp ba nga xamee ni dana rasaxal xam nga bu fekkee ne da nga teg ay nit ñuy def politique ñu duma leen bu fekkee ne da nga teg ay nit ñu war la taxawuñ la fenn bu fekkee ne da nga nekk ak ay nit yoo bokkal mbir ñoom si boppam ñu ne la Macky ñun kat ragal naa ne bu ñu passé lii dinañ bàyyi ku si mel ni Moustapha Niasse wax na ko ku si mel ni Idrissa Seck wax na ko te bu fekkee ni ñooñu nga mënoon àndal di defar gouvernement da ngay xaw a sa xel day xaw a dal bu fekkee bëgg nga liggéey ndax bi ñuy teg lu mu mënti sore mënul weesu ñaari at
tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal tey lu toll si junni ak fanweer ak juróom-benn ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi ba résultat yi génnee fanweer ak juróom-ñeent si ñoom fekk nañu si jàngoroy coronavirus gi juróom-benn yi dañu di ay cas contact maanaam dañu jaxasoo ñu amee jàngoro ji am na si benn cas importé jaare aéroport international bu Blaise Diagne am na si fanweer ak ñaar yu nga xam ne ni xamuñu fu ñu ko jëlee moo di cas communautaire yi ñetti téeméer yu toftal benn ci ñu nga xam ne amee woon nañu woppi coronavirus gi fecc nañu leen ba nu wér kon nag dañuy delluwaat si dëkkuwaay fukk ak benn jamono ji dañoo lot ba nekk Sowétas ñett la mbas mi yóbbu niki démb mu mel ni kon mbas mi bu mu duggee Sénégal léegi jàppale ne kon 85 038 ci ay doomu aadama la laal 80 609 yi faj nañu leen ba nu wéer junni yu tegal juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ñoo sa ñàkk seen ak bakkan ñaari junni yu tegal ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent jamono ji ñoo tëdd kër docteur ñu leen di faj te wëragunu wàllu mbas mi ñeenteelu vague xam nga ne kon ñu bëri dañoo jàpp ne kon mënees naa dikk nag fii ci réewum Sénégal ñu bëri tiitoon nañu si rawatina campagne bi nga xam ne campagne électorale bi ñu génnee ñu bëri ci askan wi respecté wu ñu li nga xam ne moom mooy geste barrière yi takku ñu masque yi te mbooloo mi bëri woon na lool donte variant Omicron bi mi ngi fi woon doon def ay njombeem waaye terewul nag ministre bi ba tey mi ngi sàkku ci askan wi ñu respecté gestes barrières yi donte bi ñu jógee ci campagne bi léegi amul benn cas bu nga xam ne yokku na ñu ànd seex directeur bu SNEIPS moom Lamine Bara Gaye ak Amina Cissé. semaine yi ñu weesu yëpp jàngoro bi mi ngi doon yokk bu baax waaye nag ñi nga xam ne noonu la ñuy bëree cas yi ci positif yi yàlla mi ngi dimbale que ñi ciy ñàkk seen bakkan tolluwul noonu waaye résultat yi ñu mujj jot ci junni ak nangam test yi ñu def fanweer ak juróom-ñeent ñoo ci am doomu jàngoro bi am nañ nag ay ñu feebar ci daanaka ci région yëpp ci Sénégal waaye ministère bi góorgóorlu yi ñu defoon ba nga xam ne mooy seete mooy hôpital yooyu ñuy fajee maladie yëpp ñu ngi ciy continuer taxaw man nag mooy ñaaxaat suñu mbokk yëpp rek ñu continuer di takk masque yi di éviter li nga xam ne ay ndaje la yoo xam ne daal bëriwul njëriñ lool ñu ñaan ñëpp rek surtout ñu ñàkkoogul ñu dem ñàkko jiwaat leneen lu soxal bee jotaay xibaar moo di sunu takkadeer yi nga xam ne dañu nekk si ab mission foofee ca Gambie wala sunu frontière dox si diggante Sénégal ak Gambie mission bi moo di fexe ba artu ña nga xam ne ñoo dagg garab yi xam ngeen ne kot dañu waxoon ne kon ñaar ñoo si ñàkk seen bakkan nee nañu lim gi léegi yokku na ba teg na si mi ngi toll si ñeent ndax kii mujjee faatu ni ki démb dañu ko doon jéem a évacuer sur l'hôpital principal fii ci Ndakaaru mu doxe fa ñàkk bakkanam ña nga xam ne nag ñoom la ñu wax ne ñoo nekk ci loxoy waa MFDC te ñu téye leen di ay takkadeer militaire ñu ngi toll ci juróom-ñaar ñu ànd Cheikh Abdourahmane Diallo mu di kàcc ay leeral. beneen perte amatina ci biir militaire sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk mission ca réewum Gambie ci ab communiqué bu mu génnee fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ci atum 2022 direction de l'information et des relations publiques bu armée nationale daal di déplorer benn soldat bi nga xamante ne ñàkk na ay bakkanam victime bi bu ñu sukkandiku ci communiqué bu DIRPA mu ngi uy ci boromam ginnaaw bu mu amee ay gaañu-gaañu te ñu doon karawale ca l'hôpital principal bu Dakar laata loolee nag ay fan ci ginnaaw yeneen ñetti soldats yu l'armée nationale daan nañu ñàkk seen bakkan ci ay affrontements yi nga xamante ne am nañu ko ci seen diggante ak combattant yu mouvement des forces démocratiques bu Casamance loolee sax tax ba lim bi daal di yokku jëm ñeent ci ay soldats sénégalais yi nga xamante ne ay combattants yu MFDC faat nañu leen ci réewum Gambie ci communiqué am ba tey DIRPA daal di andi ay précision ci soldats yi nga xamante ne neewoon nañu dañu réer ci biir àll bi ñu toll ci juróom-ñaar soldaar yooyu ñu ngi dund bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi waaye ñu ngi ci loxo yi ndaw yu Salif Sadio di chef bu aile militaire bu mouvement des forces démocratiques bu Casamance. ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon ndax xam ngeen ne kon Sénégal Burkina Faso lay jàkkaarlool ci demi-finale yi mu di jongante bu nga xam ne ni xel mënees naa dal ak Ismaïla Sarr bi nga xam ne dafay ñëw dooleeku ci effectif bi ci loolee sax taxaw seetlu bi dañ ci ànd ak Soxna Fall sa Bafou Sam. diggante Sénégal ak Burkina Faso bi mooy ñetteelu daje ci wàllu Coupe d'Afrique muy bu njëkk ci wàllu élimination directe gaynde yu Sénégal yi kenn daanu leen ci ñaari précédente confrontation yu ñu am seen diggante ak étalon yu Burkina bi mu am benn ndam ak benn match nul waaye Sénégal moo jël juróom benneelu match yu mujjee jongante Burkina Faso nag bii mooy ñetteelu demi-finalam gannaaw ba nu ko éliminé ci ñaar ci ñett yu ñu weesu amuñu benn cas Covid ci Sénégal ak ci Burkina Faso ci noonu Sénégal war a compter ci benn atout offensif am
équipe bi daal di retrouver kenn ki nga xam ne da ci am solo lool retouram di progressif mooy Ismaïla Sarr. waaye kontaan rek parce que gëjoon naa football trop ba ma ñëwee ma concentré wu ak liggéey ak équipe bi ñu jàppale ma tamit voilà ba yàlla def ni muy def ma dugal. boo tollee fii ci biir compétition doo bàyyi benn détail bu dee rek da ngaa bëgg a jeexal ak mbégte ku ndam. jaajëf soxna Fall ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéen a kaay xëy fësal lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara. bismillah mais la xew ca Casamance kay lan la réew mi quotidien ay jàppal bàyyi yu dox ci diggante armée ba day ak waa MFDC di kuréelu fupp yi nekk foofee waaw ñeenti ci ay soldats de ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te gis nga combat yi nga xam ne nag ñoo doon am ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier waaw ñetti ca ñoom day ñoo dee woon juróom-ñeenti soldats yoo xam ne dañ na may réer critique yéene kaa ne coowal ba faa bayot ga waaw procureur yi Ziguinchor day indi na ci ay gindi de wax na la xew nag ca mbir ma am na ko ca dee am na ñuñ bàyyi am na ñu nekk ci kaso bi ba léegi ni lee yéene kaa gi ne waaye coowal góor jigéen yi lée ku ko bi def dañ laa war a ate ni koy rëy nit waaw dama ne la mbir mi dafa mel ni politique dafa làqatu ca suuf de waaw l'observateur ne criminalisation homosexualité googe wàllum góor jigéen ga Moustapha Niasse day débat bi ci wàllum góor jigéen yi waaw na nooy la ca woote de waaw parce que lettre bi nga xam ne moom le président assemblée nationale boobee daal di jébal nag député yi nga xam ne ñoo war a yenu kon proposition de loi ba mbir mi dafa am ay lëndëm yu ci am de ay les waxul maa la ko waaye nag boo sàggane day conseil constitutionnel gële la leen gaa yi jëme exclusive yéene kaa ne gis nga coowal góor jigéen yooyu Sénégal waaw Macky day taxawaayu antibadacier la taxaw de waaw ànd sàmm ji koy day fa ñu génn baax na de waaw waaye njiitu réew mi président Macky Sall day fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la nee na wàllum góor jigéen ci réew mi la ci àddina du fi am président dal na ci kaw ñi nga xam ne nag manigance ak a jaxase ca jamono jooje libération yéene kaay nee na waaye yow Thiendella Ndiaye mi la daal dinay porter plainte nguur gi waaw parce que nag moom la ñu tuumaal ne moo rayoon étudiant bi la di Balla Gaye allahu akbar tëjoon nañ Thiendella Ndiaye daal di koy génne waat auxiliaire de police la nee na lañ ko dunduloo moo dul yoon ba tax na nguur gi ci boppam koor war nañ ko ndàmpee téeméeri million laa la wax allahu akbar parce que nguur gi dañ ko utiliser te bi coow li am dama ne la moom génnul woon sax auto police bi l'observateur ne Macky Sall day ci daw gu mité la ne de majorité politique Macky Sall kay fi mu nekk nii mi ngi waaxu laa la wax parce que élection député yi lay waajal ay manœuvre yu doy waar ci la nekk de évidence yéene kaay ne élection locale 2022 yi la Macky Sall nag neexul ba neexul de waaye biir réew mi moom waxuñu ay Ndakaar ak yooyu de mais biir réew mi Macky Sall lay seef waaw grand place ne boo bëggee dégg kay Macky Sall nag ba léegi ni la mooy majoritaire de parce que Sénégal 2035 bu Mame Mbaye Niang ministre waaw ak liste parallèle yi la xanaa xamoo leen ne ñooñu ñëw ay Macky lañ jàppale nañ ko de termine yéene kaay ne waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ci wàllu njàngame ak njàngale mi la waaw Bougane Gueye Dany day bind na lettre président ne ko monsieur le président say doomay wax ak yow vos enfants vous parlent monsieur le président last njabootam ngaa ngay reyante ca Grand Dakar gële mar day taali parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tëj nag Jean Baptiste Diouf ca àndam évidence yéene kaay ne waaw parce que dañ leen tuumaal ne ndamal Benno Bokk Yaakaar ca Grand Dakar googe ñoom bokkuñ ca moo tax ña ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop waaw daal dina ñuy tontu nag Jean Baptiste Diouf bam neex termine yéene kaay ne président Ousmane Sonko day Yewwi Askan Wi Pastef waaw ginnaaw nag ba mu dóoree waa APR ca douane Ziguinchor ba ñëwulee Njaay ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Doudou Ka day daal dina ñuy yekk lu mel ni xamee ba nu Samb yéene kaay gi ne ca douane Kaolack gale waaw Abdoulaye Mountakha Niasse ci ñàkk bi nga xam ni kon Benno Bokk Yaakaar ak Ndiaye Rahma ñàkk nañ ko Kaolack gale élection yi waaw Abdoulaye Mountakha Niasse day nee na téeméer boo jël juróom-ñeent fukk di 90% responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ ne gars yi nañ leen xeex Ndiaye Rahma ay vote sanction Direct News ne ca Parcelles Assainies gale waaye Moussa Sy est-ce que politiquement tam waa ji jeexalul te xoolal li Macky Sall doon wax rek naan Dakar Ndiaye Jël Diop APR gagné na ko parce que nag napp naa jën wu rëy bu tudd Moussa Sy waaye kaddu Macky Sall yooyee dafa mel ni day daa waroo ak réalité bi de parce que jën wu rëy wa 14000 voix la amoon 2014 15000 voix 2017 8000 voix 2022 allahu akbar le témoin yéene kaa ne élection locale yi day wallu Sénégal boo Abdoulaye Wade waaw daal dinay indi nag ay gindi ci résultat yi ba nuppi xam ne ñoom ñoo gagné diwaanu Pikine gële day sax ñoom docteur Cheikh Dieng dañuy manifester le quotidien yéene kaa ne booloo opposition bi dem ci élection locale ya waaw wallu bu Abdoulaye Wade day lii la ñu bëgg imposer Macky Sall cohabitation l'info yéene kaa ne waa kër Abdoulaye Wade yi ginnaaw ba ñu daanoo ci élection locale yi lé ña ngay wax waxet de source aane waa wallu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi tàllal loxo nag opposition bi lé waaw mbir mi day la muy nuróol mooy wallu
leen ma yéene kaa gi ne waa grand parti day waaw ñetti commune gagné nañ ko ci ñaar fukk ak juróom-ñaari candidat yi ñu investiro ci Yewwi Askan Wi ñoom loolu neexu leen de waa grand parti yooyee jàpp nañ ne ndam li nga xam ne nag moom lañ am ni lée kenn amu ko ci biir Yewwi Askan Wi laa la wax waaw parce que ndamal Ahmed Aïdara Gële ca Géejawaay ndamu Alaaji Malick Gakou la le témoin yéene kaa ne njiital institution yi day Moustapha Niass Idrissa Seck Aminata Mbengue Ndiaye waaw niñ leen def si seeni gox ñaaw na laas nitu daara yi day wane nañu seen bopp de maa la wax lii xoolal ma Serigne boobu résultat yi mu def di la Serigne Cheikh Abdou Mbacké na te du ci politique bi dong de demal ci ëttu presse bi Cheikh Bara Ndiaye Walfadjri Serigne Mbacké Sylla Sud FM Oustaz Alioune Sall Sud FM waaye Cheikh Abdou Rafahi Mbacké te politique bi tamit Cheikh Bara Dolly Cheikh Khoureyssi Niass Imam Makhtar Kanté yéeni kaa gi ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Sidi Lamine Niass Serigne Mansour Sy Jamil waaye ñee wane yoon wi waaye Sud Quotidien syndicat d'enseignants jàngalekat yi nga xam ni kon grève yaa ngi mel ni tulleeg male waaw école bi fi mu nekk ni la yëngu na parce que G20 CUSEMS SAEMS ak ña ñoo àndal day ñu ngi ci yëngu-yëngal de syndicaliste yi daal la ñuy wax nguur gi la mooy la ñu signé woon ca 2014 googe nañu wàccoog moom réew mi ko duñee ne Mali Bamako waaw ambassadeur de France ba day Mali yi dàq nañ ko ca biti laa la wax maa la ko wax ci yàlla loolu de ak lu mu doy waar kii ñu yor moom na xam ne troisième mandat moom dañ ko fiy tere soo paree ma ne la alaaji tëjal. jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe kenn dal ak jàmm ma leen koy ñaanate di ko sàkku si yéen jaa ngeen jëf.